asalaamaaleykum man la As Badiane di liggéey fii ci Xarala en tant que développeur full stack Python. waaw développeur bu ñu ko waxee dafa doon métier bu nga xamante si métier bu yaatu la te bu ñu juddoo yàggul ñu ngi dund ci technologie yu bees yi mu amee tey bu ñu nee mécanicien suñu xel mën na dem ci ñiy liggéey ci oto bu ñu nee menuisier suñu xel mën na dem ci ñiy liggéey ci bant. kon tey bu ñu nee développeur suñu xel mën na dem ci ñiy liggéey application yi comme WhatsApp ngay utiliser wala site bu mel ne Xarala wala application Xarala bi nga xamante ne si yaa ngi ko yor sa téléphone te bu ñu waxee métier développeur métier la bu yaatu la bu nga xamante ne si moo nekk si ginnaaw loolu lépp. waaw Xarala ñu ngi utiliser langage yu bëri pour mën a def des projets langage yooyu bu ci mel ne Python nga xam ne bu dee wàllum backend bi ci la ñuy gën a concentré bu dee ci wàllum front-end bi maanaam di utilisateur bi gis booba ñu ngi utiliser JavaScript moo xam React ba TypeScript bu fekkee ci wàllum mobile la ñuy front-end maanaam langage bi ci nekk dañ koy utiliser à bërëb boobu ci liñ soxla waaw man sama mission ci Xarala en tant que développeur donc ñun dañuy liggéey en tant que groupe bu ko defee kenn ku nekk ci li nga jox pour nga liggéey ci fi sa xam-xam toll nga koy def bu ko defee ni ñuy liggéey ci groupe bi mooy kenn ku nekk li nga tànnee sa morom nga dimbali ko mën nañu wax ne fii suñu liggéey yëpp jàng la parce que métier bu développeur mooy métier bu nga xamante ne si heure boo ci nekkee dafay jàng. waaw comme li ma wax sànq rek tâche moom ni ñu koy defee sa jour rek mooy dañ koy liggéey ci groupe xam nga dañ ne lu mbooloo di liggéey moom du jafe parce que loo xamul rek amaana sa borom xam na ko mun la ci jàppale bu ko defee na mën a avancé. waaw jeunes yi li ma leen conseillé mooy développeur métier la comme métier waaw métier bu mu ci munti doon lim laaj rek mooy nga def ko mooy bu loolu dara mooy bëgg bi nekk parce que loolu bëgguloo si yow ci sonn te motivation mooy lépp donc li nga xamante ni si moo leen motivé donc nga mun a xëy jug sa la dem defi métier boobu donc li ci gars yi di wax lu ci bëri mooy métier la bu nga xamante ni si day compliqué wala laaj yenn kii scientifique yi amu ci métier la bu nga xamante ni si dafa laaj nga bëgg ko et puis nga pare pour def li ci war pour maîtriser. waaw sama mot laa fee mooy di sant ñëpp di sant waa Xarala di conseiller tamit képp koo xamante ne si bëgg nga formé wu Xarala bi pour indi solution pour mën a jàppale jeunes yi nga xamante ne si am nañu leen pour bëgg a percer ci métier bu ko defee ñu mën a résoudre